message bi nga xam ne ñeme naa ko wax mooy message yu boroom maanaam Ahmad Bamba bi ko tubaab yi wooyee juróomi fan ci weeru septembre 1895 ca Ndar ñëpp mën nañ ko seede tubaab yi dañu ne yàlla amul tey amul ëllëg nit ki na toppatoo li xew léegi maanaam lépp fi la yem muy wut xaalis muy wut lii muy wut laa waaye bu fi kenn ki rek ndekete yoo loolu mooy laïcité kon na leer de Sénégal na bàyyi caaxaan laïcité bi ko tubaab yi bëggoon a signé loo lu mu àndal mooy li ñuy wax les rois républicains mooy lan mooy ay démocratie ay droit justice et cetera loolu la ñu ne na ko sëriñ bi signé mu ne leen indil leen ma stylo bu bees lum si signé qul huwa allahu ahadun tubaab bi lim bëggoon mooy yàlla amul sëriñ bi ne ko nag yàlla am na kon Sénégal watawat problème bi nga xam ne am nañ ko tey jii mooy ba ñu yóbboo sëriñ bi ca gaynde ya pour rey ko gaynde yi dañoo ñëw jébbalu lépp xam nañ ko moom la tubaab yi di wax l'épisode des lions gouverneur ba keroog tuuti mu xam léegi biñ ko dugalee fii ñetti fan lu ne ñu def ko ndakaaru mais lu tax ndaxte sëriñ bi dafa ne moom du xaadimu rasool rek moom dafay représenter sallallahu alayhi wa sallam kon moom du serviteur rek de déedéet héritier la mais héritier boobu luy liggéeyam nañ yóbbu sëriñ Touba addina bee ko soxla France ko soxla Amérique ko soxla chinois yi ñoo ko soxla kon nanu bàyyi caaxaan yi kon li nga xam ne moo bon ci addina bi du Covid bi ñuy wax ay Covid ak ay caaxaan de du lool de li ci bon mooy yoon wi nga xam ne ñii ne yàlla amul ñoom ñoo ko jël loolu mooy xaalis ñoom la ñuy wut te képp koo xam ne jàng nga Sëriñ Tuuba wala nangu nga jàng alxuraan xam nga ne moos ne xaalis bi alhaakumut takaasuru hatta zurtumul maqaabira kon xaalis daf lay yóbbu foo xam ne daf lay rey kon sëriñ bi li mu liggéey tey jii Sénégal yëpp war nañ dajaloo ñu liggéey ci matlabul shifaay yaa man yarum daf a kulli daa'i maanaam yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a faj sa feebar bu la dal bul fàtte mukk falaa tufaariq matlabul shifaay bul fàtte mukk li nga xam ne moom mooy saafara si waaw wa dum alayhi maanaam bul ko bàyyi mukk muy suba muy ngoon boo ko bàyyiwul nga dëgër ci wa axlis da nga am bu sa borom yelloo tanaal shifaay wa falaax kon sëñ Touba jeunes yi mag ñi addina bi guinéens yi maliens yi américains yi tubaab yeeg yëpp nanu delluwaat ñu xam ne li jafe ci dëkk bi li jafe ci addina bi Serigne Touba moom moo nu ko bañal kon nanu bañ ci yoonu Serigne Touba maanaam kon Masalikal Jinaan moom mooy solution bi nga xam ne moom la addina bi di wut benn livre boobu moo am dans le monde entier li may wax ni muy Amérique muy France muy Chine muy fépp benn livre boobu moom moo wone ne fiq zahir bu àndul ak tasawuf àndul ak batin du joxe li muy wut kon nanu góorgóorlu ñu xam ne Serigne Touba jëmmal nañu defaral nañu kon nanu dàq franc-maçon yi nga xam ne ñoom ñoo ko yóbbu woon foofu lépp bon franc-maçon yi la